برأني الباخي من الأمراض وكب من أنكر بي احترادي mbokki asalaamaaleykum lii mooy naafila guddi gi fukkeelu guddi ak juróom-ñeent ci weeru koor ku ci julli juróom benn raka bu ci nekk nga tari faatiya benn yoon tekki lixlaas juróom-ñaari yoon sëriñ bi nee na képp ku ko def incha allah googu julli ak payam moo di aljana te ku ko def yàlla dana ko musal ci lépp lu mu ragal te bu ñaanee ajoom yàlla dana ko fajal te seytaane dana koy daw ba faw dana deeyaale tamit ak ngëm te kuréel bay njëkk a tàbbi aljana ca lay bokk mbokk yi lii mooy naafila fukkeelu guddi ak juróom-ñeent ci weeru koor ñu toxale ko ci téere bi di Xuratul Ayni di téereb sëriñ Suhaybu Mbàkke Xaadimu Rasuul yàlla na ko yàlla fayal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mujisatan baana liusni xayra yajuudu lil jawaadi bil jihaade wa suhla li yakunu san xiyaade